Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. li ci des mooy julli gi nga xamante ni bi dañ koy julli muy julli éet fas nañ yéene koo dundal comme ni nga ko daan dundale buñ eggee ci jot ndigalal war na noo julli nun nag li may wax mooy danoo am kilifa moo tax sañunu lépp la ñëpp sañ nun dañ koo sañun ndax danoo am kilifa dañ nu naan def leen ñu def bàyyi leen ñu bàyyi saa yu jotee ndigalal kilifa gi nee na def leen daal na ngeen xam ne li topp ci juróom-ñeenti waxtu ba fukki waxtu daan ko taxawale ni ko daan taxawale fii boo gisee lu bari ci dongo yi nag léegi bis yooyu nga xam ne dañ koy wax ci biir l'islam te muy sunna faaleetuñ ko te dara waralu ko lu dul lu dox seen digganteeg àdduna defe nañ ni ku ci xëy dundali sunna bàyyi sa benn xëy bu ñàkk nga li nga doon lépp ci àdduna te boo demaan Sénégal wala ci réewum jullit da nga fekk ko nga xamante ni bii waxtu wam taxaw donc ay millions la ci am waaye tëj na ko wala mu gaare lam yor dem dundali sunna soosu kon nun ñi nga xam ne nun dañuy njabootu sëñ bi bu jotatee nan bàyyi lépp te ñëw dundal ko ndax danaa leen wax ni sunna yi li tax mu jar fonk képp ku ko bàyyi la ko bàyyiloo dana la génn ci farata yi kuy weer fanweeri bés ba mu des benn bés war ngaa mën a bàyyi lépp àdduna te mu dundali sunna soosee ndax dana taxaw ci yow taxawaayu farata kon maa ngi jéggalu bu baax xam naa sëñ bi bu ñëppee yooyu yëpp dina ko saraab waaye nan gën a yokkaat laxasaay yi te wattandiku yu sew sewaan yu ñuy diisal léegi-léegi nu diisal loo nga xamante ni bii lay jërul diisal waaye léegi-léegi nu woyofal loo nga xam ne bu ñu xamal la ca di ay mbóot daan teel suñu kemt laay kartan asalaamaaleykum wa rahmatullah Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.